Tidiane Faye ñu gëj laa. waaw di xam booy xam lu ma jaaxal. ah Tidiane Faye da ngaa ñëw bii paase sa diggante kéwél nga def lu rëy. waaw baadu gars yi looloo tax ñu di la lii. mën na am nag waaye kon su ma xamal du ma ko def moo ma jaaxal quoi. Tidiane Faye le professeur de Lansar bi ñu la tuddee woon. ba tey le professeur boobu ñu ngi koy gis ba léegi. waaw sant yàlla rek xam nga loolu moom si nit lay def yàlla moom defal loolu noonu si nit parce que yàlla mais Tidiane Faye bi mu jógee ci combat boobu tey Tidiane Faye fan la war a def. daal mooy xaar. Tidiane Faye tey am na ay adversaire potentiel yoo xam ne tey ay xale mu war leen a wala may sens wala mu war a tàllal ay mais tey jii waaw looloo tax na. mais tey gis nañ fi santan génn mu ne damaa bëgg a may xale yi sens tey pourquoi pas Tidiane. non bu ñu man maa ngi ci loolu. combat la ba résumé di ma may booy sens koñ maa ngi déglu rek bu ñu yàlla boole ñu bëre. kon fi mu toll nii Tidiane Faye. Tidiane Faye dañuy ñëw ci benn combat muy diggante Balla Gaye Boy Niang tey noo gisee combat boobu enjeu bi fi mu toll nii toll na foo xam ne ñu gis Boy Niang dafa mel ni moo indiwaat Balla Gaye ci làmb. waaw non loolu mënut a ñàkk xam nga daa am ñoo xam ne làmb daa nekk seen deret comme mu mel. cinquante cinquante. boo gisee ñuy joxe ci combat bi di chronométré rek ki nga xam ne mooy papay Boy Niang chronométré Boy Niang chronométré moo koy comme naan. 30 minutes laa la may kii naan 10 minutes laa la may. waaw mun na nekk sa bataille psychologique. ñoo ngi lay jaay.